la def ay ba jakaaroo ak yow mën laa xool bot ci bot baa xam nga ne man mii dund ma woon nag maa ngi door a dund gis nga góor balaa mu mat góor dégg na di ko ay loo surtout loolu ouf kee ma dëkkalee ci kër ga ma laaj wax la gis nga kooku kenn xamul lu muy ñëw man xaw ma cuuraay bi muy xeetu cuuraay bi muy daal man damaa xamul ban la ci àdduna baalu si ànd bi la koy def saxaar si la jurjure man kay bii damaa xamul lu mu do bii ban la du bëri saxaar ci courant bi nga koy def ñu génn nànk-nànk boo amee asma sa xëddu la sonal bii mooy bu baax bi mais bu baax bi doo sonn de bii da xanaa moom bii da xanaa mooy ñaful fii bugguma nga dem fenn maa bëgg nga toog sama wet rek damaa xam ne gis nga kii man balaa maa gën a am lu ma métti ci moom dégg balaa maa gën a xam ne Ndéw a salte Ndéw daal balaa maa gën a xam ne moo salte dégg ñu tëdd ba mu def nii mu paajam ma poxtaan bi ana jigéen nag salte xeeñ day mel ni cere baase bi neex ma toleeku Ndéw a salte waaye uf ma def ni kuy foog fi heure bi waxtu est-ce que du livreuse bi loolu dinaa xale bi yooyu waaye Ndaw Samba waa Ndéw bu ma ne Ndéw lan la Ndéw looy def fii war nga la fi du la wàcc yow amul ma wax ak yow maa kii jóg jógal taxaw leen gis nga du man ak yow yow amul ma wax ak yow mani bu ma yàqal man rek nga am loo wax ak man parce que yaa déplacé wu bàyyi sa kër ñëw ba sama kër ne daa am lenn looy wax yéen lan la ibbi leen seen xol yi ngeen duggal ci ñaareel lan la yow sa ñaareel daa valable Ndéw yow bañ lay takk imaam toogu fa Ndéw kon yow amul ma wax ak yow Ndéw damaa bëgg nga régler sa bopp yow Ndéw doo ma déglu laajuma la Ndéw jox ma respectable gis nga fii lu fi mën di xew tamit yow yaa tooñ yaa def ci relation ci benn borom kër gu ñuy def monsieur moo mari ma yàqal monsieur moo mari Pape moo mari ma yàqal man jëg laa te mën naa sama place dégg de xam nga de loolu man jëg laa te mën naa sama place gis nga sa xol bi li koy metti ak a bax-baxi du man maa la ko teg ibbi leen seen xol yi ngeen yaatal ñu si yow loo mel ni kuy jël sirop yaa ngi funki di neewi ne ma laa bëgg fii sama néeg la soo amee looy wax ak sa jëkkër danga koy xaar ci sa kër est-ce que yaa ngi may dégg xam naa ne daal ak lu mën a xew yaa tooñ damaa bëgg nga tëj sa làmmeñ kon day neex yaa ngi may dégg waxuma ak yow sama jëkkër laay waxal suñu jëkkër suñu jëkkër kii alalu mbooloo yaa perte laajuma la dama ne nga tëj sa gémmiñ gi ñàkk nga fay yow ne ma lii ñëwee toog leen def leen daan taxawale viol